asalaamaaleykum yéen ñiy faral di topp ci sunu chaîne bi ak page bi ñuy wax Sasfal ñuy dellu siwaat yéen ci beneen vidéo gannaaw bu ñu leen nuyoo ñaanal leen jàmm ci at mu bees mi yàlla musal ñu ci bépp xeetu balaa ñu dellu siwaat yéen tey ci beneen vidéo ñu jëm ba tey ci li ñuy wax xeet yi wax dem leen ak taxaw leen maanaam yi joxe priorité ak di xañe priorité ci beneen anam xëy na tey muy feu tricolore yi maanaam feu vert feu jaune feu rouge nga xam ne d'habitude panneau bi moo koy annoncé wan la ne yaa ngi jëm ci feu panneau danger moo la koy annoncé feu yooyu en général couleur bu rouge la ñuy am bu jaune ak bu verte wala couleur bu rouge bu orange ak bu verte waaw biñ ci njëkk a gis mooy feu vert moom daanaka ñu bëri miin nañ ko sa ay feu vert rek nee na yoon bi libre na kon mën ngaa dem waaye li ñuy bàyyi xel ci loolu rek mooy bu feu vert côté bi xamal ni rouge na côté B bu rouge côté bi it vert na côté B kii feu jaune fixe la feu jaune fixe nag moom daf lay wax ne digganteem ak rouge bi ñett la ba juróomi seconde kon da nga war a xaar mu rouge ba vert bu fekkee dara obligé wu la nga dem bu la mën a obligé nga dem nag mooy comme oto sës la nga xam ne mënoo freiner brusquement comme mu mbëkk la wala nga ñëw ba tëll feu muy soog a tàkku jaune bii feu jaune buy clignoté la ci digg bi su boobaa nag dafay wax danger am na kon jëlal tey da nga bàyyi ñu la féete droite jàll ba pare ngay soog a jàll feu bi bu tàkkee rouge muy clignoté ak mu fixe la yemale waaw da ngay taxaw arrêt absolu la flèche yi it ñoo ko feu yi li ñuy wax rek loolu la ñuy wax ci forme flèche la rek feu bi bu dee clignoté jaune ci suuf mën na jekki-jekki dem jaune fixe dem rouge kon daf lay wax nga gën a tey gën a bàyyi xel gën a ralentir waajal ko bu baax bàyyi ñi nga war a bàyyi ñu jàll ñëpp ngay soog a jàll. waaw feu bi bu tàkkee rouge nag mu ànd ak flèche bi joxoñ benn direction ba flèche ba joxoñ di clignoté ci jaune su boobaa ñooña te rouge bi du leen tere ñu dem. waaye nag taxul ñu am priorité ba tey dañuy bàyyi ñi nga xam ne ñoo engagé ci tali boobu dem ñoom ñu soog a dem waaw di leen xamal ne feu bi it mën na nekk ñaar rouge ak vert comme ci autoroute à péage yu mel noonu nga xam ne bu vert da ngay dem bu rouge nga taxaw wala voie yi tamit mën nañ ko def nii nga xam ne croix rouge bi daf lay wax ne voie boobu ubbiwul flèche bu verte bi voie bi mu jublu boobu ubbi feu it mën na accompagner panneau de signalisation comme nii super signalisation la pour gën a attirer nit ñi ci danger bi nature danger bi waaw bu ko defee panneau yi it mën nañ ànd ak feu yi su boobaa nag su fekkee feu yi ñu ngi tàkk normal dañuy bàyyi li panneau yi wax topp li feu yi wax su boobaa feu bi bu rouge donte panneau bu am priorité nga gis da ngay bàyyi priorité boobu te topp feu rouge bi su ko defee nag feu yi su fekkee ne tàkkunu wala dañuy clignoté wala danoo fay dañuy bàyyi nag su boobaa li feu yi wax te topp li panneau yi wax waaw ñu ñëw tamit ba tey ci beneen muy wàllum agent nag bu taxawee ci tali bi panneau comptetul feu comptetul agent bi su boobaa mooy panneau yi mooy feu yi lim la wax rek looloo compté ci moom ngay basé wu kon ñu ñëw ci signe agent bu la wanee ginnaaw wala mu won la kanam toujours da nga war a taxaw ñu jàkkaarloo mu am ñu won ginnaaw ñëpp arrêt lay signifié ci ñoom dañoo war a taxaw ñi mu won wet nag ñooñu la jox priorité pour ñu dem su ko defee agent bi bu yëkkatee benn loxoom wàcce benn jàkkaarloo yow fekk yaa ngi doon circuler foofu nee na nga taxaw boobu day réglé su fekkee ne dafa yëkkatiwaat loxoom changé ko wàccewaat bi yëkkati bii fekkoon yaa ngi taxaw nee na nga dem su fekkee nag dafa mel ni luy wàcce loxoom ci suuf di ko yëngal mooy signe ndànk-ndànk su boobaa ndànk-ndànk la su fekkee ne nag dafay def tamit signe mu gaaw boobaa loxo bi lay déplacer latéralement di la wax ne na gaaw su fekkee ne nag daf la joxoñ yow ci sa bopp joxoñ trottoir bi su boobaa nag daf lay contrôler daf laa signifié ne da nga war a taxaw parce que dañoo war a contrôler
kon loolu mooy signe agent yi. ñu bamtuwaat feu vert toujours daf lay wax passage libre, feu jaune fixe daf lay wax ne la digganteem ak rouge bi 3 la ba 5 secondes mu tàkk rouge. kon su fekkee dara obligé wu la mu dem da nga war a taxaw xaar mu rouge ba vert ngay soog a dem. li lay obligé nag mooy nga ñëw ba tolloog feu bi mu tàkk peut-être jaune fekk yaa ngi tolloog moom, wala oto sës la nga xam ne mën nga freiner brusquement mu bëgg ko. su ko defee tamit feu bi bu dee clignoté jaune nag su boobaa nee na danger am na, gënal tey nga bàyyi ñu la féete droite jàll ba pare ngay soog a jàll. su fekkee feu bi jaune bi day clignoté si suuf daf lay annoncé ne léegi mu jaune. kon su fekkee dara obligé wu la rek war nga ko waajal. su fekkee dafa continuer nag di clignoté jaune da ngay bàyyi xel règle de priorité ya fa imposé wu si moment boobu nga doxale noonu te yow nga tey rouge mu fixe ak mu fixul la yemale muy clignoté maanaam ak clignoté wul la yemale arrêt absolu dañu war a taxaw. su ko defee panneau yu ànd ak feu yi di tàkk normal dañuy bàyyi li panneau yi wax topp li feu yi wax. su fekkee feu yi nag dañuy clignoté wala ñu fay wala ñu yàqu dañuy topp li panneau bi wax léegi bàyyi li feu yi wax. su ko defee ne su fa agent monté panneau amatul sens, feu amatul sens, agent bi mooy panneau yi mooy feu yi. ñu bàyyi xel ne tamit suñu génnee ci lu mel ni yoonu suuf dañoo war a bàyyi ñi nekk ci tali bi jàll ba pare ñuy soog a jàll. suñu génnee ci sortie de garage bu mu munti doon moo xam kër la moo xam lu mu munti doon it dañuy bàyyi ñi nga xam ne ñoom lañ seqal tali bi ñu jàll ba pare ñuy soog a jàll. kon nag su ko defee loolu lañ leen indiloon tey ci vidéo di leen dox daje ci vidéo yi di ñëw pour ñu gën a yaatal ba tey di leen wax ne ñu bàyyiwaat xel bu baax ne jamono yi nag ñoo ngi ci jamono joo xam ne dafa xaw a doy waar ci tawat ji nga xam ne moo nekk ci dëkk bi. kon ñu gën a bàyyiwaat xel mesure barrières yi xam ne loolu engagement personnel la war a doon, engagement citoyen la war a doon. donc suñu combat la ñun ñëpp dañ ko war a xeex te niñ koy xeexee mesure barrière yi rek moo fi sës ñaan yàlla te dellu ci mesure barrière yi. kon nag di ñaan laat yéen ñëpp jàmm rek di ñaan yàlla defal ñu tawfeex bu yaatu rek ak tey seer leen ñu fàtte abonné da ngeen di aimer page bi ngir gën ñoo dolli courage yu ñu mën a wéyale bu baax a baax niñ ko bëggee incha allah jaajën jëfati. asalaamaaleykum yéen ñiy faral di topp ci